ahlan bikum subaak jàmm la tabaski ginnaaw subaak jàmm la tabaski ngeen déggee ci ne ñaari tabaski mooy xamaat Sénégal si du quotidien moo ñu ko xamal benn feet la muy eidul adha waaye suba ci dimanche ji xam na ñu koy feete donte nag sénégalais yi gën a bëri rawatina këru kilifa diine yi tariqa yi ñoom xaltine ginnaaw suba ci la ñuy tabaski ba tax imaam Makhtar Kanté fa xoo état bu Sénégal ngir ñu jël seeni matuwaay ba fexe saafara jafe-jafe bii xam ci ñaari julli si du quotidien moo ñu ko xamal le quotidien yéen a kaay mel ni ku naan ko loolu sax des naa nekk problème wax dëgg yàlla waaye problème mu tabaski bi dëgg ren mooy transport oto yi chauffeur yi fa ñoo yokk paas yi yokk goo xam ne fa jéggi dayo foo daan fayee junne yaa ngi ci ñetti junne le soleil yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax wàllu transport oto yi ni ñu yokkee paas yi fi mu toll ci jamonoy tabaski bi fa jéggi dayo te sénégalais yi xamuñ pexe faaw ñu dem tabaski ji seen mbokk yi ak seen njaboot yi moo tax faaw ñu fay ak lu mu cher jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi El Malick Ndiaye ne xamul benn yoon nag boo xam ne waxtaane nañ ak chauffeur si wàllu yokk kon yokk gu du dëgg du yoon te bu laajee ay daan danañ ko ci teg ngir ñi nga xam ne nag fa ñoo war a bàyyeekoo Dakar dem tabaski ji ci biir diiwaan yi fi mu toll ni Dakar dem dikk mooy xettali askan wi di leen yóbbu le quotidien yéen a kaay mel ni ko daan leen pare ngeen faa leen di wax leen ginnaaw paas yu cher yi am na leneen loo xam ne fa jaaxal góorgóorlu yi askan wi te mooy xar mu cher yow seetal xar yi fa cher ba jéggi day rawatina nag xaru yar yi kenn du ko laal te li ci gën a garaaw mooy xaalis fa xamut si du quotidien ne tabaski ren ji daal lenn daal lañ mën a wax ne moom sant yàlla yomb na mooy soble ak pompiteer xam na bëri na te njëg giñ koy jaayee xel nangu na ko maanaam cherut waaye problème bi fi mu nekk mooy nit ñi fa ñoo xamul xaay buñ jëndee soble ak pompiteer yooyu ngeen di wax leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njëgu dund gu cher gii gouvernement bi wàññi Birahim Seck jiite Forum Civil fa koo rafetlu jaajëfal leen ndax askan wi fañ koo soxla woon waaye terewut nag fa artu ne wàññi gi mën naa lor opérateur yi nga xam ne seen koom-koom bénéfice yi ñu am fa lañ koy jëlee ba tax Birahim Seck ci info yéene kaay fa wax ne su fekkee dëgg-dëgg fa ñoo bëgg a wàññi njëgu li ñuy dundee fa ñoo war a góorgóorlu li ñuy lekk ñu di ko bay ci réew mi waaye Sénégal ba léegi li muy dundee fa koy jéggaane bitim réew ak ki lay jaay loo dundee nag su yokkoo soo jëndee faaw mu yokku lii dëgg mooy nit pour nga moom sa bopp ci wàllu dund fa nga koy bayal sa bopp loolu mooy pexe bi de ba tey Birahim Seck ca laas yéene kaay fa caa yokku di sàkku ci njiit réew mi Jomaay ak état bi ñu génnee publier rapport yi nga xam ne moom la waa IGE defoon ci yorinu xalalu réew mi état bi ak kopparu réew mi ñu leeral tamit ñi ñu dénkoon xalalu réew mi fan lañ ko dugal loolu yëpp fañ ko war a génnee yoon def liggéeyam Thierno Bocoum fa koo feelu ca 24 heures yéene kaay ne man de wax dëgg yàlla rafetlu naa wàññi gi nga xam ne njiiti réew mi wàññi nañ ko njëgu dund gu cher gi waaye nag suñ bëggee mu dox dëgg-dëgg wala ñu am ci ndam fañ fee war a jëlee li ñuy wax caisse noire ay milliards yu xaat di jeex la yu ñuy jox njiiti réew mi rek ñu koy dugal foo xam ne kenn du ko laaj nañ ko fi jëlee mu jeex li jeexagut nag mooy problème coowal Babacar Ngom Sedima ak waa Ndengaleere yéen a nga fàttaliku baykatu Ndengaleere seen suuf soosu nga xam ne fa ñoo waxoon ne Babacar Ngom fa leen a jaay doole dem ñu jox ko ay këyit yoo xam ne tegut ko fenn jël seen suuf sa ci jamonoy Macky Sall léegi nag njiiti jëwriñ di Ousmane Sonko fa dalal Pa Ablaye Jonn mooy pa bi ci gënoon ràññee ko rek ci coow li waxtaan ak moom ba tax bés bi yéen a kaay ne hé Babacar Ngom Sedima faa ko jàqal de ndax président Diomaye Faye mii ci biir campagne bi waxoon na ne coowal Ndengaleer yi kenn gënu koo xam li nekk ci biir te bés buñ faloo fañ koy leeral la mu leeral moom Cheikh Oumar Anne mooy ne waa APR yi fa bëri ñoo xam ne fañ doon xeex Amadou Ba ak candidature am bi loolu bokk na li tax ñu ñàkk wa tey ñu mbuqi leen ma ngi ko waxee ci bés bi yéen a kaay ba tey yéen a kaay bi jox kàddu ki jiite léegi kaso yi ci Sénégal ma ngay wax yéene bi mu am ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne ñu tëj kaso fañ koy jànkuwanteel loolu baax na laneen lu baax Sénégal mooy pétrole biñ tàmbalee wàq génne ko jaaye ko bitim réew waaye Direct News fa xëy di sampulaaj ne réewum Sénégal naka la ñu war a mën a def ba suñ pétrole bi ñu jëriñoo ko maanaam mu xamal njëriñ askan wi suqali réew mi bañ fi handi benn problème yorin weeg njaay meeg xaalis ba fa muy dugg lépp fa war a leer tàggat yaram jaraaf bu Dakar fa sowe Casa Sport maanaam moo tax Casa Sport wàccut Ligue 2 bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal Le Soleil yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax xam nga jaraaf fa dugaloon recours le résultat yi génnee fa arrangé Casa Sport ndax moo tax Casa Sport fi mu toll nii fay des di football ci Ligue 1 bi waaye Stade de Mbour moom li ni mel baaxut ci moom ndax fa ñàkk ñaari place ba tax fi mu toll nii fa wàcc Ligue 2 ki war démb Écosse bañ na du ko wàcc mooy réewum Allemagne yéet téet Allemagne yi ñooy saay-saay fa ñoo jàpp Écosse ci Euro 2024 bi di ko mbuqi bi mu bëgg a dee juróomi bal ci benn ba tax record yéen a kaay ne Allemagne de fa fas yéene tas équipe ren de doole lañ wane ci commencement bi li bëri doole dëgg nag mooy xeetu drogue bu bees boo xam ne ndaw ñu fañ koy jëfandikoo bés bi yéen a kaay na drogue ba boo ko jëlee fa ngay janna xoor rakkaaju katakay ni doo ragal dara xam na benn waay fañ ko doon àttee ca tribunal ba fekk fa jël drogue bi waaye àttekat yaag takk dere kenn la faalewut lu ko neex la doon wax li neex nag ci sénégalais yépp mooy suba la tabaski te suba ak jàmm ak ginnaaw suba mooy nekk tabaski sénégalais yi fañ ko fonk lool mën cee sonn nag lépp ngir bëggal njaboot gi ba tax ñi xamagut xar maa ngi leen koy ñaanal ñi xotti la ay yére yàlla na ràpp ak jàmm waaye ku jéem te xamoo mënoo ngir yàlla bul dem lépp ndax tabaski sunna la du sax farata te ren dëkk bi am xaalis de waaye ku yàlla nag wërsëgal nga mën a dimbale doomu aadama yi dimbale leen fa lay yokk rek